jërëjëf mbokk internet yi bu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay xam-xam ku ne xam na ni France tey la du football ak Sénégal làpp nañu làpp yu métti nag li ko waral danañ ko wax waaye Faa moom ci ngoon ba tey moom boo ko laajee boo France day dóor Sénégal loolu lépp dinañ ko waxtaanee ak jafe-jafe équipe bi lan la ak lu ko waral Faa bu ngi leen nuyu. Buur maa ngi lay fay salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa réew mi nuyu samay waa kër bi nuyu sama njaboot nuyu dëkkandoo yi nuyu sama am ci jàmm nuyu ñu tëdd ci hôpital yi ne ci kaso yi maa ngi leen di nuyu ñam xat-xat yi yàlla na yàlla teggi xat amiin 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 waaw waaw tey ndulli nañu ba ñu nooy de. waaw match bi moom gisoon naa ko Buur laaj nañ sama client yi am ku ma woo loo gis ci match bi loo gis ci match bi mais nanguma ci wax parce que xamoon naa ne defet day am Sénégalais nañ wàññi wax wax jiguñu am nañu sens nag te wax jiguñu te ñu bàyyi ray bi deret baaxul jigu Sénégalais baaxul ci équipe bi nañu bàyyi ray bi moom buñ ko mënoon bàyyi équipe bi dina avancé wax ju bari laa fi ñuy dugg di wax ñi nga xamante ne pour jël engagement bi dara ku nekk di wax ñëpp a ngi wax match bi amagul mais dafa mel ni final la démb ak tey nit ñi lekk sax taluñu ko. sëriñ si mel ni concours mel ni final te match bi commencé gul xaajagul commencé. dañu wàññi coow bi tey ñaanal Sénégal nit ñi jël course nañ jël seen course ñi jël chapelet jël seen chapelet ñu ñaanal Sénégal di génnee ndox ak soow dara gënu ko lépp luy sedd rek Sénégal lu sedd rek la xam. xamul lu tàng. li des ci tey jii bu ma la tegoon lu tàng léegi dootoo fi ñëwaat. ñun xamuñu lu tàng dëgg la de. waaw dëgg la te duñu ay féticheurs yoo xamante ne fu ñu toll dañuy walaangaanal deret rek muy wal di dem rek. nag yu ñu ñuy rey ak yooyu yëpp nañ ko bàyyi jigul Sénégalais parce que boo xoolee Sénégal xamuñu loolu daal xamuñu deret. xamuñu lu agressif xamuñu ko. dañ leen ñaanal ci course yi ñaanal leen ci chapelet yi. dañ leen ñaanal. li des ci coupe du monde mën nañu am sens. mën nañu avancer. mën nañu avancer de match tey bi moom. tey bi làmmiñ dong moo leen jàpp. wax ju bari parce que ñëpp dañoo waxoon dañuy gagné wecc rek. koo wax mu ne damay gagné koo wax mu ne dama koy gagné. léegi wala résultat. man la sama yaram yëpp a dee. waaw parce que ñi ci waxoon ñi wax ne Sénégal day gagné moo ëpp ñu wax ne du gagné. dëgg la de. boo xoolee dëkk yëpp dañuy final ñëpp sol ba mayo ñi takk drapeau dafa teel na trop dafa teel trop mondial la dafa teel jaan bu bëggee màgg day na budd. li keroog wax nañu nga ni sunu ministre bu jigéen Khady Diène Gaye kenn war ko ndax mënoon nañ ko fi bàyyi ba mondial pass. mënoon nañ ko fi bàyyi de ndax moom dal na te baax na. te borom wërsëg la. waaw baax na de moom baax na te daana déglu équipe bi baax na daal nit ku baax la. baaxoon na ci équipe bi baaxoon na moom. waaye moom kenn dàq ko moo démissionné. déedéet gars yi def remaniement ki wàññi ko. jigéen la daal te amoon na yërmande. Faa lii ci laa bëgg a njëkkee. gars yi def leen nànk rek li ngeen di xaar ci man xam naa ko waaye may leen ma Faa lii du koko de lii ay ñax la ñax. ak poqe. waaw poqe moo ne ci kaw mais ci biir yàlla garab la. ñetti téeméeri garab lañ ko def ak fanweer ak ñett moo nekk ci biir. 135 plantes. 333. moom ci lu muy dox. làmmiñ cat xam nga booy xool léegi mbañeel dafa bari. booy xool léegi nit ñi dañ leen bañ. tey boo génnee say noonu dootoo deseti dara dootoo deseti xarit. dootoo deseti mbokk dootoo deseti dëkkandoo. mbañeel dafa bari léegi booy xool léegi da ngay jël sax jege ko defe ne kii moo la bëgg fekk mooy sa premier ennemi. waaw boo doon am léegi ñaari junni mu xam ne da nga koy am di ko ci may junni. jaral na ko nga ñàkk ko moom mu bañ a am nga am. dëgg la. ci loolu lay ñaari nag toll bii pour góor la bii pour jigéen la. dama dégg nga ni mën nga ci takk xala nit. lépp mën naa ko ci def mën naa ci takk xala jigéen ju taxaw mën naa ko ci faj. troisièmement lii làmmiñ bi mu la topp su ma la ko defaree jox la nga sangu cat. liggéey bu ba. lépp da koy dindi. ay fa lii am na solo de. torop ci soo toll boobu mooy pour góor bii mooy pour jigéen waaye bii moom du ma la jox nga laal ko. bii bii moom mën nga ko laal mais bii moom du ma la jox. man dafa dañ ma cof quoi Faa. dañ la laal moo pare naa la defar xam naa ko man xam naa dañ la laal wax naa la ko. cof nañ ma cof yu soof. dañ la laal da nga nangul sangu nag bu da ngay ñëw ma sangu. waaye tay yi moom Faa. da ngay sangu tey de. non foog ma sangu man. tey da ngay sangu tey damay sangu cof nañ ma. laal nañ la ak doole. cof nañ ma.
fa yàlla la ubbi ko lii xam nga julli kaata xam nga ko. julli carte yooyu di mataate. waaw te muy tafu ci miir di def néeg yi. waaw. waaw moo nekk nii moom day for medd dugal ci biir fa xam def ko mu dund suufam moo nekk noonu. day for medd ci biti. day for gunóor gu dee mu dugal ko ci biir pax bi dundal ko. dekkal ko. waaw waaw nga dëgg de. jigéen ju taxaw la gën a gaaw ak koo xamante ni da doon liggéey ba liggéeyam yàqu koo xam ne mu ngi wut liggéey am ko moom ngay wut ak reen am na guy yoo xamante ne day sax reen bi day nekk ci yoon nii. moom ngay ñëw dagg ci digg bi nga xàncax boobu ngay jël boole ko moom defal ko mu sangoo. léegi sa affaire baaxal. waaw. man de julli carte li nga ci wax nii maa ngi koy soog a remarqué. julli kaata day génn du wasin du jur day dem forlu dee weñ foog fekk mu ngi ŋànk dara. waaw kooku de du ñàkk dara. waaw day ŋànk ñoo dugal ci biir bën ci biir néegam boobu même boo ko bësoon toj ko doo fa gis dara te terewul boo toogee da ngay gis luy dund li mu dugal mu dee mi ni day génnaat dafay da ngay gisaat mu génn. man de fa secret yi man secret yu garab yi nga am léegi da ngaa gën a ñàng léegi. ah waaw dama ko doon rek. xanaa bagage yi daa jógee barana ma ñëw. dama ko doon rek boo paree da ngay sangu di buus. foog ma sangu dañ maa cof. waaw dañ ma cof. dañ ma teg bët. yaa ngi xool fii lay dugal medd bu dugalee medd fii. wan ko gars yi ñu xool. day for rek di dugal boo ko seetloo bu la dalay romb ñun làkkat sax dañuy bañ mu dugg sa biir néeg parce que ñoo bu duggee sa biir néeg rek bu indee medd bu woddee li mu yor bu woddee nit ku dee di nga ko dégg sa biir. yàlla nañ ci Yàlla musal. moo tax dañ koy buñ ko gisee dañ koy toj booy xool ci douche la ëpp li muy nekk. waaw wala à l'écart ay waañ ak ay couloir yoo xam ne kenn du fa nekk. léeg-léeg nag mu for dara ñëw rek mu rëcc ko mu daanu bu rëccee daanu nga gis ko loolu dee boobu kenn mënu koo tere ci biir kër day am. yàlla nañ ci Yàlla musal. moo tax wàññi fuñ ko gisee dañ koy toj dañuy toj léegi. Faa suba rek lay dox. ma ñëw. kii defe naa wane woon nañ ko fii. keroog bi nga ko wanee am na sëriñu pël bu mag bu ma ne d'accord naa ak moom de li mu wax li ma jaaxal mooy fu mu jëlee Chakri ma ne ko kii nag c'est la fille de Baye Fodé Doumbouya Baye borom xam-xam bu mag la woon. buur yow mbub mi foog ma jox la ci sax buur. waaw. bu da ngaa def yaramu neen docteur. waaw. daay moom dama xaw a. da ngaa def yaramu neen da ngaa def yaramu neen. oui dama yambar. da ngaa def yaramu neen trop. da ngaa def yaram lii góor ku ne war na koo mën a sol ci biir yére. di ko jiital. képp kuy góor ngay kilifa rek war na ko mën a sol. mais yére bi yaramu neen de. mais yére bi du lii rek ah. déedéet dañ koy defar du nii de bu ñu wanee ni lii kenn defaragu ko yére balaa ñu la koy jox dañ koy defar lii defaral naa ci ñoo xam ne tey seen lépp man la. tissu bee njëkk. wallaahi azim seen lépp man la. maa ci xam dara. waaw am na lu ma ci xam daa bëggatu tudd ay tur rek. waaw waaye nag lii tamit foog mu defal la ci nag bu. waaw oui vraiment. temps ñu ngi may nappaaje quoi. non laal nañ la ak doole. te man nit ñi faa noonu lañu bëggee noonu laa safee nit ñi. waaw waaye nag. ku ñëpp tuf li nga tooy. waaw dëgg la. ñëpp tuf li nga tooy. oto bu jiitu la ñuy kooree nag buur nag da ngaa lëmbee Sénégal de. waaw dama téye gem bi nag faa. da nga koo téye ay la ma signature barki dem. waxante dëgg nag. non dama téye gem bi. loo bokkul saful. barki Serigne Touba. nañ nangu rek nag. billaahi wallaahi yàlla dogal rek mu jàll. comme mag ju mel nii. nañ nangu nag. lu may ragal nangu nag yow it nag. faa kii lem bii du mooy lemu hémorroïde bi. waaw moom la hémorroïde biir nag lay faj boo nee hémorroïde. wala bokkul ak bii ah. bii la bii mooy hémorroïde biir bi. bii maa ngi koy fàttaliku bii mooy pour jigéen ñi bii mooy bay kole. waaw bagage yi kole ñàpp koto. waaw sa koto ñàpp. waaw bii hémorroïde bi xam nga mën nga ne garabu hémorroïde. waaw nit yor hémorroïde bi génn ne la def jox ma ko nga jox ko mu naan ko mu ne la fajoo ma. hémorroïde bu biir ballonnement am ñoom dañuy ballonné di ngelaw fu ñu toll xam nga. muy day dal ay nit. jàpp seen tànk yi muy diis. lii moo koy faj mais lii day ànd ak reen dafa am reenam. reen bi ok mais lu efficace la ci hémorroïde de. torop efficace na torop buur bu fekkoonte ne émission mën nga ubbi téléphone yi. waaw kon kenn waxatu ko. wallaay xam naa ko de. wallaay azim teraanga bu ne ñëw na fi ndax ay résultats. billaay kenn waxatu ko. mu ngi faj ñu bari. bii mooy lemu kii ba. waaw bii mooy pour jigéen ñi bi day ànd ak mocc day ànd ak fas. day ànd ak fas bagage la bii kenn du ko wax ci kaw. waaw jigéen ñi daal la ko moom. seen diggante ak seen jëkkër waaw sa jëkkër lii ñeme nga ko def ko ku la takk boo ko defee bu la toppee nga yenu bàkkaar bi di. ku ko utiliser ñu topp la. waaw mu ngi nii de. góor mën na ko utiliser. déedéet pour jigéen rek la jigéen laa ko jox dama ko jox góor fas lu mu daw laa bali ko. lii de far na moom. waaw pour loolu la.
de yàlla naa ci mucc yàlla naa ci mucc faa neel amin la doole de bii nii ah waaw yàlla naa ci mucc jël bagage yi bii pot bi waroon naa ñëw sunguf bi parce que am na ñoo xam ne way ay faa waa jàngi way duma ko laal dama cee bëgg a yóbbante Issa nag yóbbante ci Issa moom xëy na mën na koo soxla ndax fa mu nekk sedd na waaye man Alaaji Buur saa waxi démb mooy saa waxi tey laaluma mosuma looy ree danga cee bëgg a laal dara jëhi alxuraanul karim njambaan si daa bëgg génn ku jàpp ni télé nga ba mën a toog dara naa ne musiba am mbaa nga jàpp ni que mënoo sëy une minute mbaa sa awra gàtt mbaa mu tuuti mosal jëlal man duma ko jëlaat kii jour boo ko njëkkee jël faa nee la kaaba laa mujjee jël ay perfusion barki Seydina Muhammad yow mi amee diabète wala nga amee hémorroïde wala nga jàpp ne que sa affaire mënatul jóg mosal kii xool mosal seet man sama nekku ci de man personnellement dootuma ko laal ah di xaw ma de man moom kii man naa ko boo bàyyi mu ñamal kan salaamun xawlan gaañi bu ñëw tuuti rek temps yi mu amul forme dara xaw ma la ñam waaye fa da lay dimbali ñamal tuuti soo ma fay du ma ko def soo ma fayoon 100 000 barke Rasulullaay du ma ko laal 200 000 du ma ko laal 300 000 du ma ko laal kii gars yi neen dañoo bëgg lu soxor ak jooni loo xam ne da koy mos les 45 ne dungu dungaaral baax na mu ngi nii nga ci yónnee sama càmmiñ de fu ne lay dem nag ci àddina bi waaw loolu de am na lañ ci liggéeyal suñu émission bi passé jeex na tak jeex na de wallaay jeex na mais fa wallahi azim gis naa ci ngóor lu ne mais lu mel ni mosuma gis garaaw na de bi de am na ku ma ko jox barki de mu bëgg a dóor sama doom ji xam naa boobu da koo essayé gul daa dem ci moom mu xeeb ko waaye bi mu ko jëlee woo na ma ne ma sa yumpaañ a ngi ni sama wet sama yumpaañ a ngi kaas de ma ne ko lu muy kaas mu ne ma daa ragal fi mu ne dugg ci néeg bi sax bëggatu ko wallaay asi léeg-léeg nga jox ko nit nag mu xeeb ko lii ak koy xeeb mais fa li lay topp ba ci bëccëg gi foo toog sa saba doo daal nit mooy def yow da ngay mel ni njulli barki alquraanu karim moo tax ma bëgg nga jëm tuuti baax na wallaay dumb yaa baax naa ko gis jërëjëf duma ko laal sa loxo tuuti dara jëy yàlla su ma ko naree laal yàlla na ma njéeme rek dugala sa xoolal nii essayer rek ma barkeelu ci tuuti jërëjëf kii moom booy bii booy bi dafa am kilifa ndeysaan goo xam ne am na juróom-ñetti fukki at ak ñeent 84 ans vraiment dem na ba ñàkk yaakaar mais dem na ba buy dem jabaram ju ndaw moom laa ko jox na ko yóbbaaleel léeg-léeg nit wala ne sama kër ngi tas dimbali ma sama kër ngi tas ma ne ko yónnee ma ne ko góor gi loo gis mu ne ma laa ilaha illallah billaahi mu xëy di ñaan saay lii lu mu doon ma ne ko lii day nañ ko laaj waa Paris loolu de affaire tàngal baa ngi nii tàngal baa ngi noonu tàngal baa ngi nii nag léegi ma ca tàngal waaw tàngal bii tàngal mu envie rek la lay jox mais xam nga lu ma jaaxal tàngal bi day yokk affaire bi waaw abatare da lay jox envie da lay jox envie waaw léeg-léeg mën nga kii mais sa xel du ci nekk waaw bii nag moom boo ko màccee moom dana jox envie de yaa ngi koy jëlati de waaye tey damaa feebar waaye tey damaa jeex maa ngi ci baisse de forme waa xaare en lu garaaw gaañi seen aajo faju na yéen ñu jot a jëflanteeg ñun Kadiatou est là moom mi yore commercial bi gis nañu ni ngeen songee suñu produit yi nit nag lu mu jël baaxul du ko jëlaat wax dëgg yàlla ak yonent bi ñi ko fi jotoon ñam ñëpp jëlaat nañ ko macha allah biir région bi biir Sénégal région yi fu ne lañ ko yóbbu yéen ñu nekk Europe aussi bu lañ am benn problème ku dem ba jàpp ne que amatoo yaakaar ci sa bopp ci wàllu sexe wala ci wàllu sëy mosal xool ba xam boo mosee décorer ñu de bi moom ku ko ñam décorer man moom duma ko laal
léeg-léeg ma jox ko nit góor 5 heures du matin la may wax soxna si da ngay nelaw ma ne déedéet mu ne ma jógal moo xam yow. man paa bi ma fekkoon fii mu ne toog na ñaata at sëyul. billaay. 4 ans. waaw sëyul. ñeen day ragal sax. waaw. daaxi. yàlla baax waaye na ba mu ko ñamee. kon gars yi ñu dul leen jox dig daje incha allah